أهلا رمضان أهلا، شهر الله شهر الخير، شهر القرآن شهر النار في مغلوب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. بقي لي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي دéglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen ngi def sallallahu alayhi wa sallam bala nga wéer donte danga naan sallallahu ala muhammadin. bokk yi ci waxtaan wi jiitu ñi ngi tëje woon ne koor woor weeru koor dafa bokk ci jaamu yàlla yi sun borom santaane. koor nag li ci nekk ci ay ngëneel kenn mënta wax lépp. weeru koor képp ku sàmmoon teg moom di ko woor ni mu ware dina texe ëllëg yawmal qiyaama. moom la Cheikhuna al-Xadim wax ci faaza alladina xaafadu ala siyaam shahrin bihi ughliqa baabun lil iyaam. boo dee woor bëccëgub koor gi moytu lépp luy yàq koor te yàlla rekk tax. bu guddee ngay naafile ngir jëmmi yàlla ji rekk sunu borom dina bég ci yow, di nga daje ngërëmam. moom la Cheikhuna al-Xadim wax ci shahida xaaliqul wara lis-saaimin fi ramadana bi ridaahu al-qaaimin. yow mi woor Sëriñ Tuubaa nee na di nga am ñaari mbégte. bi ci njëkk mooy booy ndokk, ndax muñ gi nga doon muñ di la yàlla terewoon da nga soxla ko, muy lekk ak naan ak yeneen yi dagan te ñu bàyyi loola ko bëccëgu koor. waxtu dog nag ñu ne la yooyu yépp mën nga ko def. maneen mbégte bi mooy booy dajeek sa borom bam lay fay ci jëfe lim la santoon. mooy lakum ladal futuri wal liqaa'i yaa qawmi furxataan bittiqaa'i. te boo dajeek sa borom mu di la fay sa koor gi di nga ne yàlla daa baax rekk, waaye defaluma ko lu may faye lu toll ni. ndax xéewal yam lay faye xéewal yuy sax dàkk la, du jeex mukk. moom la Cheikhuna Xadim wax ci ajru alladi maa indahu laa yanfadu ajrun kabirun maa taraahu nafadu. maa nga siin suñ borom yi du jeex, moo tax ak payam di rëy te du jeex. Cheikhuna Xadim nee na bu la suñ borom di fay ci ngay xam dëgg dëgg ne yàlla ku tedd la, ku tabe la. ci ngay xame tamit ne payug yàlla amut fu muy yem. mooy sa taalamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran la tarim. may yi yàlla di defal ñiy woor weeru koor, xéewal yim leen di faye day sotti ko rek bari lool di baawal. te lépp loo xam ne mébét nañ ko ci ay daraja ëllëg yawmal qiyaam daañu am lépp. moom la Cheikhuna Xadim wax ci hibaatuhum inda al ilahi waafira naalul muna fi darajati al axira. seen koor gi ñu nekke woon ci weeru koor yàlla da leen ci yëkkati ëllëg ba ñu kawe lool ñoom ñi woor weeru koor. maanaam da leen ciy defal daraja yu kawe. li doon ay njariñ tamit lépp te seen naafile yi làmboo ko suñ borom da leen koy defal. mooy li Cheikhuna Xadim wax rafaahum bi ramadana rafiu nafaahum bi salawaati nafiu. bokk na ci li la woor weeru koor di jariñ addina ak alaxira
mooy fegal gim lay fegal gàccak àddina ak gàccak alaxira di la musal tamit ci sawaraw àddina ak sawaraw alaxira moom la Cheikhuna Xadim wax ci nafu siyaami shahri fi daarayni yakfikumul aarayni wan naarayni bokk na ci ngëneeli weeru koor sunu borom da ci tijjil ñiy woor bunti àjjana yi yépp ay tijji ko moom la wax ne abwaabu jannaati naimi futtixat li saaimina wal jamiun fatixat bu ëllëgee nag Cheikhuna Xadim nee na ñi doon woor bu ñu duggee àjjana daañu sant yàlla lool ngir weeru koor wim leen digaloon ñu di ko woor ndax moo waral xéewal yu rëy yi ñu am mooy shakartum allaha ala shahri siyam satadxuluna jannatan doona iyam ndax nganale gëleen sun borom di ganale ci àjjana bu ñu fa duggee dina neex neexaay boo xam ne dina leen fàttaloo bépp coono bu ñu mas a jànkonteel ci koor mooy li Cheikhuna Xadim wax diyaafatul baaqi ladal jinaani tamxu ana as-sawmi bimtinaani li Cheikhuna Xadim wax lépp nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax mbokk yi nanu góorgóorlu bu baax ci woor weeru koor sàmmonteeg li ci yàlla santaane di moytu lim ci tere ngir mën a yaakaar xéewal yim ci digge yépp mbokk mi yow mi doon déglu waxtaan wi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi ñu def sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sallallahu ala muhammadin أهلا رمضان أهلا شهر الله شهر الخير شهر القرآن شهر النار في مغلولة في الجنان واصل